salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi tarixa bii ngeen gis nii moom la ñuy wax tarixa karkariya mi ngi nekk fële ci Maroc suma juumul ama Maroc tarixa karkariya bi mu sosoog léegi yàggul xam nga li moo lay wan ne tasawuf bokkul ci lislaam ndax bu la neexoon yow mii tey nga sos sa tarixa wala keneen ku mu neex ci beneen dëkk bu ko neexoon tey mu sos tarixaam lislaam nag du noonu lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla wàcce ci moom lislaam mu ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin mu ne képp koo xamante dangaa diine woo leneen lu dul lislaam nga jàpp ko mu nekk sa diine yàlla neen duñ la ko nangu te keroog yow man xiyaam da ngay perte gis nga yii ñii tarixa yi yëpp di def nii lii bokkul ci lislaam su nekkoon ne dafa bokk ci lislaam ni kon Aboubacar lu ko tere def wala Omar wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu fekkee yiw rek ñoom gënoo leen bëgg yiw kenn ci ñun gën te bëgg saxaaba yi yiw déedéet ñoom nga xamante ne daf leen jaraloon ñuy jël jaasi di xeex ci yoonu yàlla wala sax ñu embargo leen am ci ñoom ñoo xamante ni dañ leen di embargo yéefar yi jamono jooju nga xamante ni dund lislaam dafa metti trop ñoom ñu nekk ci ba ñoom ñu tasaare diine bi fii nii lépp lu mu laaj ñu def ko bu laajee gàddaay seen njaboot ñu def ko bu laajee bàyyi seen wayjur ñu def ko bu laajee ñu rey leen ñu def ko bu laajee ñu bàyyi seen dëkk bàyyi fa seen tool bàyyi fa lépp bien bu ñu mënti am ñu ba ko fa ndax lan lislaam ñooñu su fekkoon ne lii nii dafa bokk ci lislaam ni kon duñ ko def lan moo tax gisoo tarixa Aboubacar kan moo mës a gis tarixa bi ñu ne tarixa bi mooy tarixa Aboubacar kan moo mës a gis tarixa boo xamante ne dañ ne tarixa bi Ousmane moom moo ko moom kan moo gën a mës a gis tarixa boo xamante ne dañ naan Ali moom moo ko moom donte chiites yi ñoom ñi ngi naan Ali lañ topp ak yu demee noonu te Ali xamul woon li chiites yi nekk Ali ak saxaaba yi benn lañu woon ci ay jikko ci ay melokaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen yar ñun ñëpp kon amul kenn benn saxaaba boo xamante ni da nga koy dégg ñu ne lii moom moo nekkoon tarixaam amul su fekkoon ne sos tarixa loo xamante ni lu ñu xam la ci lislaam ni kon saxaaba yi dañ koy def kon ñoom lu leen ko teree def yow est-ce que sax yow di nga jékki-jékki sax gis kenn ku ñu ne exemple surtout Aboubacar moom moo nekk nii moom moo sos gàmmu gi wala moom moo sos màggal gi wala nangam kon yooyu yëpp da lay leer ne bokkul ci lislaam saxaaba yi dund nañ ko ba jóge fi yàlla gërëm leen fekk ñoom sax am ci ñoo xamante ne ñu ngi doon dund yàlla wàcce ci ay aaya wane ne ñoom gërëm na leen lu mel ni laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka taxta shajara ak radiyallahu anhu wa radu anhu yooyu yëpp saxaaba yi yàlla da leen gërëm bu leen neexoon bu fekkoon ne yii nii dañ cee bëgg bu fekkoon ne lii ay jaamu yàlla la ni kon ñoom ñu nekk ci waaye ñoom nekkuñu ci li doyoon saxaaba yi nañ leen doy loolu la Abdullah ibn Mas'ud waxoon li doyoon saxaaba yi loolu moom moo ñu war a doy waaw exemple yow yàlla subhaanahu wa taala ne diw nii fii mu jaar nii boo fi jaaree di nga jub léegi yow looy doyati jaar weneen yoon bu dul yoon woowu yàlla moom moo gën a xam ñi